quelques minutes notre correspondant pour mu wax ñu diwaanam li nga xamante ni moo fa xew voilà on va retrouver donc tout de suite s'il te plaît Dija on retrouve notre correspondant bu ko defee démb ñu ngi woon Kolda. waaw démb ñu ngi woon Kolda tey nag dinañu dem beneen diwaan boo xamante ni bu ñu fa demee itam tey di ngeen xam lan moo fa am comme xibaar yéen tam ngeen mën a bokk ci émission bi toute la matinée fii ba 11h suñu xarit baa ngi daaj ah. voilà defalkatu daal baa ngi daaj. Lune. mais Pape Cheikh. c'est ça non Lune waaw Lune yaa ngi daaj ah. fu daal bi toll. mu ngi pare ah. alors Chimère. ndax sa dessin mu ngi prendre forme. forme yi ah. waay Samba. tey mu neex de et puis bu ca kanamee ñu batal sabar tànn biir bu saf sap ah El Hadj comme ça nga xool sabaru Sénégal ah juróom-ñaari cóol rek laa indi tey. ñaata juróom-ñaari cóol. kese cóol bu ci nekk ñu rocc ci ñaari peeg. cóol yi yëmbax xam nga cóol buñ ci roccee ay peeg day yëmbax. loolu dina doy waar noonu la ñuy tëggee lëmbal. xam nga cóol bu tengee da ngay dégg teng rang teng teng mais cóol boo ci roccee ay peex bu yëmbaxee cóol mi day tooy danaan pëx. mais xanaa da ngay tëgg artiste la wala da nga xam da nga dégg rek. dafa dégg voilà alors direction Thiès où l'on retrouve notre correspondant Cheikh Anta ñu ngi lay nuyu yaay suñu correspondant permanent foofu benn dëkk ñaari gaar lu ñu fa mën a jàpp tey comme information. waaw Pape Cheikh ñu ngi leen di nuyu di leen fay bu baax a baax. jërëjëf. waaw di wax aussi li nga xamante ne moom mooy information bi gën a fës fii ci diwaanu Thiès. tey dañuy dem ba Mboro. Mboro xam nga Mboro da ngay dëkk ba Tivaouane. kon tey dañu lay toppee Mboro. waaw dëkk yëpp li ko wax nag dañu lay toppee Mboro. waaw mais waa Mboro waa Mboro moom nee nañ daal loolu maanaam ñoom daal dañoo am bayre moo tax bu jógee wooye leen. waaw mais li nga xamante ne ñoom mooy sama problème mooy problème mu ndox. parce que ay bësi ngi nii mën nañoo wax sax ay at Mboro xam nga dafa nekk ci genre benn montagne. Mboro nag pour mu am ndox dafay jafe loolu benn forage moo fa nekk forage bi alimenté dëkk bi yëpp te dafa am ay villages yoo xam ne dañoo rattaché ci Mboro. daanaka sax population yi dañuy bàyyi bu guddi ñu dem di uti ndox. am na reportage boo xam ne sax def nañu ko ki nga xamante ne moom mooy proviseur bu lycée bu Mboro. di Richard Latran. mu expliqué ñu mu ne jamono yi sax élèves yi génnoon nañu doon def ay manifester ndaxte lycée bi amul ndox xam nga li gën a jafe lycée boo xamante ne amul ndox élèves yi duñu am fuy suturloo duñu mën a naan aussi loolu doy waar na nee na bu koy doog affectivité bi mat na sax léegi juróom benn at ak léegi waaye muy doog a ñëw ndox sax dëgg daal jënd pour di ko servir ay élèves d'accord mu ñaan nag autorités yi ñu jóg ci pexe yooyu parce que ñi nga xam ne am na ay usines yoo xam ne ñu ngi ci gox bi yu mel ne ay ICS ay yeneen usines yoo xamante ni si diggoon nañ leen defal leen forage mais forage boobu ba léegi daanaka gisuñu ko ñu gis ne forage bi nga xam ne mooy alimenté population Mboro bi yëpp forage bi dafa nekk forage boo xam ne dafa tànn léegi nag ñu ngi sàkku état bi nag ak ñi nga xam ne autorité communale yi ñu jóg taxaw ndaxte ay jigéen ñoo xam ne dañuy jëm ay 2 heures du matin 1 heure du matin di dem di rooti ji ci teen yi wala ñuy jóg ay 4 heures du matin loolu lu xaw a doy waar la loolu daal moom mooy jafe-jafe waa Mboro yi d'accord beneen biir it Pape Cheikh xam nga jamono yi doon nañu wax benn tout temps boo xamante ne dafa àndoon ak yaayam demoon fële Daaru Njaay amoon benn jàng yoo xam ne dafa demoon bu mu demee nag am benn waay yoo xam ne dafa sàcc doomu maire bi ñu ngay wax Baye Cheikh Ndiaye xale bi ñetti at la am dañ ko sàccee nag xale bi di gën a yéene dañ ko yóbbu ci àll bi dagg tànk bi dagg loxo bi non xale bi faatu ci xale bi nag dañ ko foree dañ ko yóbbu ci morgue bu hôpital bu Tivaouane wax nga kawteef di mi ngi ci morgue bu hôpital bu Thiès lañ ko ba ñu indi ba ñu jébal ko ay waajuram parce que waajuram ñu ngi dëkk fi nga xamante ne moom mooy cité Senghor yaa waajuram bu jigéen nag moom mi ngi dëkk Kër Ma El Hadj mu nekk mbir moo xamante ne yéem na loolu waa Thiès ñenn ji wax ne bu saa ñu déggee élection mi ngi jub si daal daanaka dañuy gis ne ay xale dañuy réer wala ñoo xam ne daal dañ leen di rey yooyu daal loolu daal ñenn autorité yi daal ñuy war nañ cee jóg indi ci ay pexe ndaxte xale moomin la ab waxuma la mag sax di ko def mag waaye jëg xale bu xoo xamante ne ñetti at la am moomin jàpp ko rey ka dagg waaye lu ñaaw baaxul lu ñaaw baaxul waaye Thiès vraiment ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax ba léegi nag ñu ngi ci enquête yi rek di xool ñu ñaawte boobu kan moo ko def d'accord waaw beneen mbir boo xamante ne aussi ñu ngi wax fii ci hôpital Bijim aussi ay sàcc daal ñoom ñoo fa cambré rek tëj pharmacie bi ba yóbbu cambré la hôpital bi waaw non hôpital Bijim bi fii ci Thiès loolu aussi nekk na beneen mbir boo xam ne fës na fi encore
d'accord kon nag mu nekk mbir moo xamante daal Thiès daanaka temps yi daal ñu ngi ñaan autorité daal ñu jóg ci lu jëm ci wàllu sécurité bi. voilà naam sax am na ay agence sécurité de proximité yoo xam ne indi nañ leen fi waaye daal li ñu gën a mën a yokk daal moom mooy kaaraange gi. xam nga Thiès gis nañ ne Tangémile fi la nekk. kon nag vraiment li jëm ci wàllu sécurité bi war nañ ko augmenter bu baax a baax. d'accord voilà ñu ngi lay gërëm Cheikh Anta et puis toppal ñu xibaar yi fay am yëpp à Thiès toute la journée dañ ko dégg ci rajo bi RFM et puis am ko itam ci gfm.sn suba xëj na ñu càmbar ko ci l'observateur ñu ngi lay gërëm bu baax Cheikh Anta mooy suñu correspondant permanent foofu ca Thiès ah.